Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. salaamaaleykum mbokk internet Setsima TV saa su ne dañuy am mbégte ak contentement daal di dellu siwaat di leen dégtal lépp li nga xamee ni xibaar bu bees la bu jógee ci internet bi tey nag dañu koy dooree ak lu yéema li nga xamee ni xew na fële ca Bambey ci kàcce bu ñuy wax Diamaguène benn xale bu góor bu yow si turu Kassar moom nag la yoon teg loxo ginnaaw bu nga xamee ni kii di sëram daal dina koy boole ndax moom mi lee dafa jàpp ne kii di Kassar day tëddee ki nga xamee moom mooy yaayam ci fàttali rek moom yaay jilee ñu ñuy xamal suñ sukkandikoo ci l'observateur dafa am AVC ginnaaw loolu moom la xale bu góor bi daal di profité ci boobu incapacité daal di amal ay rapport yi sexuel avec yaayam ñu koy wax wàllum inceste loolu la nag xale bu jigéen bi daal di bett kii di frère am ci kaw yaayam daal di ko porte plainte foofu nga xam ne moom mooy commissariat urbain ñu daal di koy jàpp teg ko loxo ci altine bii ñu génn mu doon affaire bi nga xamee ne daal di ne yéeme trop daal di lëmbee xelu ñi nga xamee ne moom mooy internet di ndax xale bu góor bi acte bu mu def moom la ñuy wooye inceste maanaam daal di tëddee ki nga xamee ne la jógee rawatina ki nga xamee ni moom mooy yaayam ñu dem sax ba ñenn ci internet yi daal di jàpp ni est-ce que waa ji daal dinay an toute faculté mentale am ñu ñuy fàttali ba tey ci l'observateur que waa jilee moom mi lee dafa divorcé te père de 2 enfants la maanaam am na ñaari doom ñu wax ci leen ak Adidas Arena ginnaaw bi nga xamee ni Wally daal dina fa amal concert bu rëy mu daal di réussir le 7 décembre bi ñu génn moom mi lee teewul ba tey coow laa ngi wëy ci internet bi ginnaaw bi nga xamee ni kii di Boucher Ketchup daal dinay def live daal di fay wax xeex bi nga xamee ni doxoon na ci kii Awa Banaya ak Ndeye Ndiaye Banaya doxoon na ba internet di doon laam-laamee waaye kii di Ndeye Gueye daal dina koy dëggal ci ab live bi nga xamee ne amal na ko moom mi lee daal na fay recevoir ki nga xamee moom mooy Aïda Dada ci boobu live Ndeye Gueye di xamale ni ñaar ñi xeex nañ waaye moom dégg na leen waaye jógul benn yoon àtte leen parce que moom Ndeye Gueye dafa daal dee rus fecckat yu toll na kii di Awa ak Ndeye Ndiaye ñoom ñi lee ñu bokk seen maam bokk fu ñu juddoo wala sax bokk benn dëkk buñ jógee daal dee ñëw ba France di fa xeex loolu dafa doon lu ñaaw moom mi lee tax na bu mu déggee boobu coow hôtel bi ñëpp jóg di leen at moom dafa toog fu mu toog jógul benn yoon ku ko feelu moom mooy Aïda Dada nag nekkoon na ca boobu live moom mi lee mi ngi xam ni kii di Ndeye Ndiaye Banaya ak wala sax Awa ñoom feccuñu fi li nga xamee jar nañuy xeex ndax ñaar ñi lee defuñu lu dul lëmbal moom mi ngi xamal ni lëmbal rek jarul xeex xanaa ñoom bu ñu mënoon fecc comme seen génération ñaar ñi dañuy rayante ci ab fàttali xeex boobu mi ngi ñuy wax ci ñu sukkandikoo bu baax ci information yi nga xamee ne am nañ ko kii di Awa Banaya moom ginnaaw bi nga xamee ne Ndeye Ndiaye solo na fa solo bi nga xamee ni ñëpp ko yoroon Sénégal yi daal di koy critiquer moom Awa nag dafa daal di jël yooyu solo doon ko saboté ci ab WhatsApp am ginnaaw loolu la Ndeye Ndiaye jot yooyu audio tax ba ñoom ñaar ñi daal di fay songoo xeex fa foofu ca France ba tey ci xeex boobu Ndeye Gueye moom mi ngi xamale ni kii di Wally dafa daal di mat ndax jël na ay mesures ba tey ci information yi nga xam ne am na moom Wally Seck dafa décidé woon daal di dàq ñaar ñi nga xam ne ñoo ñëw ba ci spectacle am ginnaaw loolu di fa xeex waaye ñi nga xam ne moom mooy staff bi daal di koy téye ba moom mi leen daal di leen wax ñu toog seen kër ba jëmmi jamono ci boobu xeex nag ku ne yéena ci yàbbi waaye kii di Rox moom indexé wul kenn ki nga xam ne mooy Ndeye Ndiaye Banaya ndax mi nga xamal Ndeye Ndiaye ni ko xale bu ndaw nga te amugoo sax lu dul 30 ans waaye yaa ngi xeesal jàpp sa yaram bi lu ko def ni nga xamee ni nga dem ba mel ni mag di ko conseiller naan ko bàyyil xeesal da nga concentré wu ci vie di def sport ngir mën a delluwaat xale boobu coow mën nañu wax ni démb ba tey moom mu lëmbee li nga xamee ni moom mooy TikTok li internet nag ñoom ñu ngi xaar kenn si ñoom muy Ndeye Ndiaye wala Awa daal dee yëy yaabi ñu ngir ñu mën a xam ana lan moo waral boobu xeex foofu ca France ñu wax ci ñaar ñi nga xamee ni xeexuñu waaye ñu ngi lancante ay pic muy Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamee ni moom mooy Jojo Glow moom nag Mame Ndiaye Savon ginnaaw bi nga xamee ni daal dinay am ay gaaruwaale jëmale ko ci Jojo Glow doon na ko am ba ñu bëree daal dee teewee boobu anniversaire ku ci mel ne Mamy Cobra moom Mame Ndiaye Savon daal di doon def vidéo daal di fay gaaruwaale ki nga xamee ni moom mooy kii di Mamy Cobra wala ki nga xamee ni moom mooy Jojo depuis loolu nag Jojo gis nañ ni daal diwul tontu dafa bàyyi mu sedd waaye démb nag ci ab vidéo bi nga xamee ni publié na ko ci compte TikTok moom Jojo dafa daal dee teg way bi nga xamee ni moom mooy Viviane way na ko muy jalousie daal di koy yor di ko sinab looloo tax ba internet yi daal dee commenté ni ki nga xam ne mooy Jojo lii mooy réponse bi nga xamee ni réserve na ko kii di Mame Ndiaye Savon ndax Mame Ndiaye Savon deful lu dul jalouse deful lu dul soxor ñu wax ci wàllum yoon ak ki nga xamee ni moom mooy Doro Gueye nag bu ñu fàttalikoo rek daal di woon na fi am ay coowal suuf yi nga xamee ni ay kër yu ñu wax ni moom mi lee lu mu ko amee anam bi leerul ba nga tax ni kii di juge bi daal doon jëloon décision ni nañ jaay ñaar ci ay këram moom nag journal bi di Les Échos mu ngi xamal ni juge bi daal na suspendre lépp li nga xamee ni jaay la bu mën a demoon ci ñaari këram yooyu nga xam ne juge bi daal di woon na ko teg pour ñu jaay ko ndax amin bi leerul ngir mu mën a fay lépp li
li nga xamee ni xaalis la ak ñi nga xamee ni moom mooy propriétaire boobu kër ñi ñuy xamal les échos ni kii di juge bi daal dinay arrêté lépp li nga xamee ni jaay la ci kër googu looloo tax ba internet yi daal di poser question di laajte ndax Doro Gueye day bëgg am sens ci ñaari këram yooyu nga xam ne daal di woon nañ ko teg loxo ci fàttali rek moom Doro Gueye nag ginnaaw bi nga xamee ni coow li doxoon na trop ci Sénégal digganteem ak ki nga xam ne mooy Clara wala sax rek Aïdara ba ñu gisoon ay photo yi nga xamee ni jib na ci même jour muy daal di mariage nag ginnaaw bi nga xamee ni yoon doon na ko teg loxo dañoo jotoon ay information di wax ni kii di Doro Gueye moom nag dafa daal dee feebar bu métti bu ñu yóbbu ko fële ci extérieur ngir mën koo faj keneen ku feebar ci extérieur moom mooy ki nga xam ne moom mooy Boy Niang lutteur bii di Boy Niang ñu ñuy xamal ni daal dinay déposer li nga xamee ni moom mooy certificat médical moom mi lee dafa am opération bi nga xamee ne daal dina koy amal fële sa France looloo waral ba moom mii di Boy Niang du lutteur bi du mën a bëre ci combat bi nga xamee ni kii di waa Gaston Production doon nañ ko amal 1er janvier bii ñu jëm te mu desoon leena si nga xamee ni moom mooy 22 jours di fàttali rek moom Boy Niang fa naroon a sëgg a jàkkaarloo ki nga xamee mooy champion du monde MMA muy Reug Reug loolu tax na bi nga xamee ñi nga xam ne ñoo ñooy amateuru lamb di laajte ndax est-ce que li nga xamee mooy combat bi nga xamee dina dox ci digganteem ak Reug Reug est-ce que kenn du ko reporté ci coow loolu ba tey gis nañ ki nga xam ne moom mooy Aziz Ndiaye daal dee posté si compte TikTok am naan am na benn mbër bi nga xamee dafa déposé certificat médical cay lamb mu mel ne sabotage la wala mu doon li nga xamee ne gëmu ko moom mi lee buñ sukkandikoo ci internet di li ñuy wax nee nañ ne est-ce que Boy Niang moom mi lee daal diwul daw boobu combat ndax xam nañ kii di Reug Reug ci forme bi mu nekk kii di Boy Niang moom mi lee mënu ko daan ñu wax ci leneen ak Adidas Arena ginnaaw bi nga xamee ni Wally daal dina fa amal concert bu rëy mu daal di réussir le 7 décembre bi ñu génn moom mi lee teewul ba tey coow laa ngi wëy ci internet bi ginnaaw bi nga xamee ni kii di Boucher Ketchup daal dinay def live daal di fay wax xeex bi nga xamee ni doxoon na ci kii Awa Banaya ak Ndeye Ndiaye Banaya doxoon na ba internet di doon laam-laamee waaye kii di Ndeye Gueye daal dina koy dëggal ci ab live bi nga xamee ni amal na ko moom mi lee daal na fay recevoir ki nga xamee ni moom mooy Aïda Dada ci boobu live Ndeye Gueye di xamale ni ñaar ñi xeex nañ waaye moom dégg na leen waaye jógul benn yoon atte leen parce que moom Ndeye Gueye dafa daal dee rus fecckat yu toll na kii di Awa ak Ndeye Ndiaye ñoom ñi lee ñu bokk seen maam bokk fu ñu juddoo wala sax bokk benn dëkk buñ jógee daal dee ñëw ba France di fa xeex loolu dafa doon lu ñaaw moom mi lee tax na bu mu déggee boobu coow hôtel bi ñëpp jóg di leen at moom dafa toog fu mu toog jógul benn yoon ku ko feelu moom mooy Aïda Dada nag nekkoon na ca boobu live moom mi lee mi ngi xam ni kii di Ndeye Ndiaye Banaya ak wala sax Awa ñoom feccuñu fi li nga xamee jar nañuy xeex ndax ñaar ñi lee defuñu lu dul lëmbal moom mi ngi xamal ni lëmbal rek jarul xeex xanaa ñoom bu ñu mënoon fecc comme seen génération ñaar ñi dañuy rayante ci ab fàttali xeex boobu mi ngi ñu ngi ñuy wax ci ñu sukkandikoo bu baax ci information yi nga xamee ne am nañ ko kii di Awa Banaya moom ginnaaw bi nga xamee Ndeye Ndiaye solo na fa solo bi nga xamee ni ñëpp ko yoroon Sénégal yi daal di koy critiquer moom Awa nag dafa daal di jël yooyu solo doon ko saboté ci ab WhatsApp am ginnaaw loolu la Ndeye Ndiaye jot yooyu audio tax ba ñoom ñaar ñi daal di fay songoo xeex fa foofu ca France ba tey ci xeex boobu Ndeye Gueye moom mi ngi xamale ni kii di Wally dafa daal di mat ndax jël na ay mesures ba tey ci information yi nga xamee ne am na moom Wally Seck dafa décidé woon daal di dàq ñaar ñi nga xam ni ñoo ñëw ba ci spectacle am ginnaaw loolu di fa xeex waaye ñi nga xamee ne moom mooy staff bi daal di koy téye ba moom mi leen daal di leen wax ñu toog seen kër ba jëmmi jamono ci boobu xeex nag ku ne yéena ci yàbbi waaye kii di Rox moom indexé wul kenn ki nga xam ne mooy Ndeye Ndiaye Banaya ndax mi nga xamal Ndeye Ndiaye ni ko xale bu ndaw nga te amugoo sax lu dul 30 ans waaye yaa ngi xeesal jàpp sa yaram bi lu ko def ni nga xamee ni nga dem ba mel ni mag di ko conseillé naan ko bàyyi xeesal da nga concentré wu ci vie di def sport ngir mën a delluwaat xale boobu coow mën nañu wax ni démb ba tey moom mu lëmbee li nga xamee ni moom mooy TikTok li internet nag ñoom ñi ngi xaar kenn si ñoom muy Ndeye Ndiaye wala Awa daal dee yëy yaa bi ñu ngir ñu mën a xam ana lan moo waral boobu xeex foofu Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor